waaw asalaamaaleykum maa ngi ziar bu baax a baax waa àdduna di ziar tamit waa diaspora di ñëw man bëgg noo nga leeral rek lu xaw a tuut rek lu xaw a ndaw la ma ñëw pour leeral di wax nag maa ngi nuyu fépp fa noonu nekk maa ngi nuyu suñu grand yi ñoom jiiri ñaa ak tamit ndeysaan suñu sëriñ suñu ndam dif lambaay bi di bëggee seexu yàlla yeeg ñëpp daal bu jàmm ñëpp maa leen di bëgg baax di wax tamit ndeysaan li tax tey ma def vidéo bii pour leeral tuuti rek ndeysaan affaire yàgg na trop mësuma génn wax ci dara mais comme tey dafa laaj génn dafa jot di wax ne ndeysaan man bëgg ndongo bi ma créé Ndongo Lo Family ma def ko affaire bi nekk benn 16 janvier ñu def benn mobilisation feete anniversaire Ndongo Lo après magal Touba ñu def daje ñu fan si ko yaay Ndongo Lo magal ko feete ko comprendre nga jamono jii nag ñu gis groupe WhatsApp xew nga xam ne ndeysaan Ndongo Lo Family léegi bëri na foofu trop may lancé appel nag ngir yàlla xeet wi kii bëgg Ndongo Lo te yàlla suñu borom rek tax dama bëgg gaa yi def benn bloc ñu booloo gaa yi bëgg Ndongo Lo yëpp def benn bloc booloo nekk benn comprendre nga loolu daal mooy appel boo xam si dama koy lancé parce que man comme nu nga waxoon rek lépp lu am pëccoxoo bëgguma ko comprendre nga tey gaa yi buñ créé woon man ay 5 groupes 6 groupes 7 groupes tey tamit lu ñëw mënuñoo organisé wu kooku mu benn sens comme ni ko noonu waxee rek loolu nee na ñaar ñu organisé wu ànd moo ma gënal téeméer yu ànd te déggoo comprendre nga ba tax na kon lancé naa appel ñëpp à part aujourd'hui yi désormais lancé naa appel ñëpp comprendre nga groupe yu bëri nii ay 4 groupes 3 groupes lu ne dañ ko fexee arrêté def ko mu nekk benn groupe comprendre nga ñu mbooloo def ko mu nekk benn groupe parce que ñun ñëpp xamante nañu baax a baax ku ci mel ne ay ñoom Issa Laye ay ñoom Arlem Silla ay ñoom Guèye Bisou ay ñoom Pape Touba Ndiaye Fatou Ndongo Lo Ndiaye su ma nee lim du jeex ba ci sama xarit ba ndeysaan jiili Ndongo Lo sama cheikh nga xam ne daanaka ñoo dëgg man ak moom mën naa ne ñoo dëggitandoo groupe Ndongo Lo Family ba tey affaire bi law bu wër àdduna parce que man moo fa dem comprendre nga loolu daal laa am lu may lancé gars yi te nit xam naa bu baax a baax que ni gars yi sama ay xarit lañ ñii sama ay rakk lañ comprendre nga ñii sama ay grand yu baax lañ xam naa bu baax xamante nañ parce que yàgg nañ ma siiw gis nañ li ma def ci Ndongo Lo kon xëy na su ma taxawee pour le moment bii pour lancer un appel pour gars yi booloo waaw daañu ma dégg moo tax may lancer waat appel encore une fois Ndongo Lo Family yu bëri daal nañ ko arrêté te def affaire mu nekk benn parce que tamit ñi bokk luñ bëgg waaw dañoo war a nekk benn tey boo xoolee groupe yi ñuy créé nii amul sens comprendre nga li gën a ëpp doole xam ne bu ñu nee tënk génn waa Sénégal yëpp ñu parce que Ndongo Lo kat ndeysaan macha allah mooy ne que carrément kat ñu def ko mu nekk benn loolu laay lancé bu baax a baax nag di ko lancé nag waa diaspora bi àdduna parce que Ndongo Lo yi nekk Sénégal kese ñi ngi Mauritanie ñi ngi fépp ci àdduna bi par dans le monde Gambie fu nekk mais kooku lancé naa ko appel pour force Ndongo Lo yëpp te nag gars yi maa ngi leen di déglu heure bu ngeen paree daañu woote benn assemblée bu rëy boo xam ne dañu mobilisé wu ñi nekk ci régions yi ñëpp dajee fenn ñu toog waxtaan bu ñuy fal président ñu xool kenn suñu biir ñu fal ko président am ku ñu fal le porte-parole du groupe comprendre nga am fi ñu ko xam ne ngay fal mu nekk le trésorier lépp parce que tamit groupe dafa war a am porte-parole groupe boo gisee pëcc koo bari porte-parole moo fa ñàkk groupe boo gis tey bu amee président am porte-parole à part porte-parole mooy waral heure boo ñëwee ñu am lu ñu war a wax si groupe bi wala ñu am information bu ñu war a jàllale porte-parole ngay envoyé affaire rek mooy wax ci turu groupe bi waaw gëm naa daal man bëgg Ndongo li may rêvé rek xëy na amagul mais barki laa ilaha illallah bu ñu boolowee nekk benn lu ñu mënul def amul lu ñu mënul am amul bu ñu boolowee nekk benn lu ñu mënul taxawal si Ndongo Lo amul barki yàlla parce que man ay temps man du ma leen ko nëbbu ay temps man dama cee wéetoon trop ay temps man Ndongo Lo man bëgg Ndongo kese ma naan dox xam nga sur le terrain di teewal Ndongo Lo affaire yi métti su ma daan dox ba gis kenn mu maa bëgg Ndongo Lo damay tëb kottu ko xam nga daf may jaral sax waaw man xotwaaye ba loolu waaw noonu laa ne ba ci am par benn ba affaire law tey mu nekk groupe kon waruñoo mën a féewaloo ma bëgg gars yi ñu nekk benn kooku appel bu may lancé waaw encore une fois di gërëm gars yëpp nag waaw li nag affaire tamit sax mosuma see wax parce que tamit waaw sama ay rakk ak sama ay jiiraat laa seetal mais maa ngi koy lancé appel gars yi bu baax nañu booloo ñu nekk benn waaw vidéo bi nag ko gis nga partagé ko mi ngi si YouTube bi man bëgg Ndongo nag samay buntu moom ubbil naa ko ñëpp gars yëpp xam nañu bu baax a baax képp ku ma bëgg a coordonné wala tamit nga bëgg am si ay leeral yu gën a wóor bu baax man nga ma oo ci 77
421 39 114 man bëgg ndongo ne lépp lu may yéene doomu aadama yàlla naa si jiitu yéene ma kenn lu bon boo gisee daanaka à chaque fois may taxaw ci kaar wàllu yoon ndongo di ci fayitin mooy dama bëgg lépp tegu si yoon rek parce que lu am pëcc foofu baaxul waaw dama bëgg affaire yi nekk benn bloc am doole trop heure bu ne tëll génn waaw bu ne la lii kat bloc bu am doole la mooy loolu mais bëgg naa gars yi waaye jaajëf gars yi